abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. laan bikum réeroo bi doxoon diggante njiitu jëwriñu Ousmane Sonko ak assemblée nationale léegi tey mu jeex ndax lam sàkkoon ca ñoom te mooy ñu joyanti defaraat règlement intérieur bu assemblée nationale fi mu toll nii xam na député yoo xam ne noppi nañ ngir ñu def loolu wal fajëri yéen a kaay moo ñu ko xamal laas yéen a kaay na ko faa lay wax yan député la député PDS ya ñoo ñëw ngir sowe fay daay gi doon lakk le mandat yéen a kaay na ko ma ne faa lay wax kan la ca député PDS ya Nafissatou Diallo la fa dugal proposition de loi jox ko président assemblée nationale ngir ñoom député yi ñu joyanti règlement intérieur ba Vox Populi na ko yow it faa la ci yokkal du Nafissatou Diallo rek di mook Ibrahima Diop la ak Serigne Abdou Mbacké Thiam suñ ko joyantee su ko dee Ousmane Sonko dem fa def déclaration politique générale rek coow li jeex professeur Moussa Diaw ci yor yéen a kaay na ko hëy faa leen di wax leen xanaa xamu leen ne assemblée nationale même bu bañoon ne du joyanti règlement intérieur ba su boobaa président Diomaye Faye charte réew mi may na ko mu tas assemblée nationale amul xaar ñaari at ak benn at a ci yam ndax crise moo am su boobaa article 52 moom lay jëfandikoo ngir tas ko may sa jaxate na ko faa la ci yokkal Benno Bokk Yaakaar seen député ya pexe boobu ñuy lal ngir def loi boo xam ne président dootu mën a tas assemblée nationale su ba ñu toog noppalu loolu moom mënta jàll man ma jàll ci le quotidien yéen a kaay fekk fa Aliou Sall rakk njiiti réew mi Macky Sall fa bàyyi APR wan na ginnaaw Macky le quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal Vox Populi dëggal ko ne APR kay fi mu toll nii ñu bëri ña ngay tekki seen ndomba tànk mais bi ci gën a yéeme nag mooy Macky Sall rakkam ji Aliou Sall mi nekkoon maire bu Guédiawaye bàyyi na Macky ak APR point acti yéen a kaay ne waaye man faay laajte fa xam ay candidat yoo xam ne fañ doon laaj réew mi 2024 bii ñoom fa ñoo bàyyi politique wala lan moo xew ndax kenn déggatul ñu wax bokk na ci Khalifa Sall Idrissa Seck Malick Gakou Déthié Fall Pape Djibril Fall Lamine Diallo te Diomaye ngi nii def na téeméeri fan ci réew mi lu tax waxuñ ci l'observateur na ko léegi man maay wax nag ci téeméeri fan yi Diomaye am ci réew mi faa ci seetlu sans débat de ba léegi nag askan waa ngi xaar projet bi ñu doxal ko ay acteur kenn ku nekk joxe na xalaatam ci fan yi fi Diomaye amagum ci bopp réew mi nam ko gisee turbine yéen a kaay na rupture bi ñu doon jaay askan wi xam na wala xamagut man dafay laajte rek ba tey yéen a kaay bi ne xam na ay ministre yoo xam ne ba léegi waxaguñ ñaata lañ am ci xalal déclaration patrimoine la lañ ca mën a xaar nag surtout bu fekkee lañ xam dëgg waxuñ ko la mu wax moom Ousmane Sonko njiiti jëwriñ yi mooy naal agenda législative bés bu ñu jëlee assemblée nationale 83 projets de loi 234 projets de décret yeneen yi ni mel ma nga ca enquête yéen a kaay teral yéen a kaay na ko faa leen di wax leen de gis ngeen Ousmane Sonko mii bokkut ak yeneen premier ministre yu njëkk ya de liggéey kat ñàkk caaxaan loolu laa gis ci moom man la ma gis ca tee mooy yéen a kaay mooy ne Ousmane Sonko fa war a dem diwaanu Ndar waaye Mansour Faye fa ko nar a lalal tapis rouge de maanaam fa sàkku askanu Ndar ñu génn teeru Ousmane Sonko teeru bu mag yéene bu mag bi président Diomaye Faye am ngir suqali joyanti saxaar gi ci Sénégal Le Soleil fa xëy di ñu ko wax info yéen a kaay na ko chantier yu mag a mag la Diomaye am jëm ci wàllu saxaar gi maanaam fa bëgg daal saxaar gi tegaat ko ci kaw raay bi muy dem di dikk ndax fa am solo ci réew mi yéen a kaay na ko xée yamut fa de président Diomaye Faye fay lañ bët lijjanti audité saxaar gi raay beeg yi ni mel bés bi yéen a kaay moom fa dikkaat ci dellusiwaatu Sonadis bi kilifay réew mi bëgg a dellusiwaat ak coppite yi ñu ca bëgg a andi Sud Quotidien na ko beneen coppite buñ bëgg mooy jëlee fi ñi nga xam ne fa ñuy lal ci mbedd yi di jaay ak yoon yu xat yeeg ci Ndakaaru yi ni mel yéen a kaay bi ne président yi fi jaaroon tàmbali woon nañ ko waaye mujjut fen ñoom nag fan lay mujj li ci kanam raw li gët li rawul libération ba mu wax ñu ko mooy ne IGE ña ngay auditer lañ bët contrat yi nga xam ne réewum Sénégal fa koo def ak tubaab yeeg ñeneen ñoo xam ne fa jëm ci wàllu meññeef yi nga xam ne mooy génnee ci suufu Sénégal maanaam fer beeg or beeg pétrole beeg gaz beeg yeneen yi ni mel te yemuñ fa de Diomaye nee na xaalis bi nga xam ne fañ ko doon dimbalee taskatu xibaar yi aide de la presse moom it fa bëgg yëfee leer fan lañ ko daan dugal ak nuñ ko daan séddalee jaar na yoon am déet ak këru liggéeykaay yi nga xam ne fañ leen a wax ne du ngeen fay impôt te fekk fa ñoo war a fay leer leneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne waa ji ñuy wax Adama Gaye fa mel ne xam na problème de ndax Lansana Gagny Sakho fa koo porte plainte ca procureur yóbbu ko ca yoon nee na Adama fa koo sosal waxal ko loo xam ne xamut yàq deram saago ko ci ab post Facebook l'évidence yéen kaay na ko voilà Lansana Gagny Sakho moom ngay wax noonu président Diomaye Faye fa koo fal moo nekk léegi PCA bu APIX sonnoon na ci xeex bi yéen kaay bi nag fi mu toll nii nag ay DG yu bëri ak ay PCA ak ay DAGE président Diomaye fa leen di fal mi ngi nommé rek coppite gi fi mu toll nii gars yi fañ ko accéléré révélation yéen kaay ne man kay Déthié Fall fa mel ni moom gars yi fañ koo fàttee te moonte pourtant moom bay na waaram ci li tax Macky Sall daanu waaye ba léegi moom kenn déggut ko te kenn falu ko dara le républicain yéen a kaay moom fa xëy du ñu xamal ne Ahmed Ndiaye mooy président jury 1506 ca niveau lycée bu Kaolack ndangaan bi dàq juróom benn fukk ak ñeenti candidat yi doon def bac ba tax yéen a kaay fa ko tuddee borom bac ndax fi mu toll loolu mooy coow ci Sénégal rawatina ca Kaolack ndangaan ndax candidat ya seen téléphone ya fañ ko dugal seen saag ya fay ko teg ko fële jegewut leen sax kon loolu est-ce que jaroon na ñu leen di dàq Vox Populi na ko hé faala ci yokkal nag am na juróomi élèves yoo xam ne tamit dàq
dàq nañ leen waaye ñoom ñooñu fañ leen a fekk ñu yore seen téléphone portable di ko manipuler ci jamono ji nga xam ne épreuve yi tàmbali na yëf yaa nga amee ca diwaanu Kolda leer laneen lu leer ba yegge ca naññi ja mooy na tey presque yéene kaay yëpp fa ñoo xëy di ñu tàggee Baba Diaw borom itok nekkoon kàngam bu mag ci réewum Sénégal xam-xam màccoon ci wàllu pétrole ak yi ni mel yéene kaay yi seede ci moom seede bu rafet ak ñàkk gi nga xam ne réewum Sénégal ñàkk na ko doomam bu mag rawatina diwaanu Thiès tàggat yaram tirage coupe d'Afrique 2025 tey lañ koy amal ci alxamis ji gayndee Sénégal yi nag kan la ñuy dajek li ci kanam rawul ay gët li rawul l'observateur ba mu wax ñu ko mooy sabar goo xam ne fañ koo organiser woon ca diwaanu Louga jël fa ay xale yu jigéen parental juróom-ñetti at juróom-ñeenti at ñuy fecc yu salte yu ñaaw juróomi nit nag teg nañ leen ca loxo benn tiktokeur ak tëggkatu sabar ba ak waajuru xale yi nga xam ne déglu nañ leen ci kanam seeni doom enquête yéen a kaay ne diwaanu Ndakaaru bëri na ñoo xam ne xamuñ fuñ fanaan bu guddi jotee ci mbedd yi la ñuy lal ban yi loolu nag fa ñaaw leneen lu ñaaw ba jéggi dayo mooy ne fa xam benn waay boo xam ne ci jegeñaayu Mimran yi la bokk moom nag fa jëloon paaka bëggoon a rendi jabaram ndax fa wax ne jabaram ja fa xam far jarul rendi fa sa ko takk moromam rek ko defee moom mu dem sëy ak far wa GP yéen a kaay moo ñu ko xamal l'observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme te garaaw bu xamee fa ñuy wax si mbandi yaw seetal dëkk boobu daal fa xam ku fa faatu génn àdduna bañ koy dëjal nag ñu togg ay laax ñu ñëwoon ca dëj baak dëkkandoo yëpp rey seen bopp ca laax ba maanaam lekk ca bay bëgg a dee ndekete yoo laax ba fa xam lu ca nekk gis nga bañ lekkee ba pare yéet seen biir ya fa doon métti boole ci di daw yoo xam ne foo ko natt weesu na ko seen biir ya fa doon naaw laa wax magam daw lu ëpp téeméeri doomu aadama fañ leen a rawale hôpital xaw tuut ñu dee waa ma ne dee leen moytu ngénte yeeg yu mel ni moom gis nga laax ya ngeen cay defar bu ca unku sawee wala per yañ ca def yàqu ku lekk ca laax bi dafa ngay yàq sa bopp biir buy métti daw te mën nga cay doxee dee de waaye ñii kenn man maa xamul ñoom dëj xana luñ ci toggal laax man kay dëj togg añ ceebu yàpp laa ca xamoon ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24